فلسطين فلسطين روما فلان كانت تقدم indépendance yëngeen li xew Palestine yahut yabon yaleen tiim guddeg bëccëg ña ngay boom góor jigéen mag ak doom kër ak jàkka ñu def doom ñu xiif ba di maq doom cab ak diw dafa cher ki ko waral mooy Nasser moo ko signé benn gorion big la woon wala carillon nañ ko gome baaxoti ko ñooxu jàmm ñoqati ko xeex la rek waxati ko xeex bi dootul mbirum fata état ébra intifada julit ña rek dañuy faat فلسطين فلسطين جنب اللبنة indépendance فلسطين فلسطين julit ña rek lañuy faat ana Yasser Arafat yahut bu tooñ ñoom ñu fat bu dee julit jàpp fat mbedd yahut xumb loolu yoonu julit ya ñoom géey xat nan te sonn loolu taluñ kenn bay liggéey wër na buur bi ma tiim xam li ci biir bi teem may lekk baa di xiim muy tàng baa di xiin xel ma nga Palestine yahut ya bon ya leen tiim di leen rey ak gasal miin jàmm lañuy ñaan amiin فلسطين فلسطين جنب اللبنة indépendance فلسطين فلسطين yahut ci suuf nattu la nattum ay bu am ci àdduna ñoom ñoo ko tebbati guerre ak mbonte bu am ci kaw suuf ñoo ko tabbati tax ba Hitler gàddi woon ileer di deqati seen dëkk ak bakkan suul ci kan xam na ni noon la ku leen ba ci suuf ñu yàq ko baa du doxati seen fit ak dëgër bopp tax ñu tasaare leen jéppi leen nattu leen ci suufa gi ñu uuf ba fun jëm duñ fa am jàmm ba duñ fa dëkkati Amérique sadik uuf leen boo lekk di xët-xëti fépp fu mu leen dajale ñang fa di xeexati ca jamonoy yonante yàlla Daawuda la ndax corruption kéefar rayante bek njaalo ba ca kaw suufu Palestine fàtte buur bi leen tiim Allah génn leen ci diin bépp doomu aadama xam li xew ci àdduna war nga yëg li fii ñu toll ni dajjal génn na